bismillah ñu continuer fu nu tolloon liggéey ko sëriñ bi rek Ahmadu te mooy Ahmadu Bamba mu ngi door a xamle boppam ne moom waajuram mooy sëriñam kon doomi sëriñam mooy taalif waajuram nag moo ko jàngal xam-xamu diine teete ko ci yoonu xaadir wa nga xam ne ci la nekkoon mu ne moom mi taalif nag gisul ci boppam dara loo xam ne lu ko neex la lu muy daraja woola lu mooy rek turam wi muy Ahmadu ji tuddee guñ ko tuddee yonent bi moom rek la gis ci boppam loo xam ne lu jara sant la lu jara daraja woo la waaye gisul ci boppam dara loo xam ne lu mat a geesu la lu mat a jàpp ne am na mënaa lu mooy rek tur wi tuddee guñ ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom nag yàlla mi naroon muy ko dàmbee lépp da ko xiftaloon ci képp kum gis rek rafet njorto ci yow def le sëriñ ñaan la wirdu mbaa ñaan la nga yeesalool ko wirdu woo xam ne fekkoon na mu yor ko mujj gi nag nee na ma seetlu na bëri na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ca àgguwaay ba ndega àgguñu ca àgguwaay ba mu ngi woon nag yàlla jox ko wirdu joxin woo xam ne day bàyyoo ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba ci coobare yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir wirdu tijaan ak wirdu saasali yi mujj nag yàlla defal ko alquran rek muy wirdaam defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam ba sax naari Seex Sidiye yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër Seex Sidiye yi na ñooy say sëriñ mu ne leen loola ay jamono la woon waaye nag bu yonent bi wëlbatikoo di ma tarbiyaal boppam dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom ndax loolu sore naag teggiin moo tax nag yonent bi rek mooy sama sëriñ teewul nag may sàmm ormaja ci sama digganteeg mbooleem nit yàlla yi mu ne nag yàlla da ko baaxee ba mu nekkee ca géej ge yàlla yebal jibril mu fàttaloo ko lépp lu ko nit mos a jox rek riikee ko ci moom maanaam fàttaloo ko ba mel ni xamatul dara ci lu ko nit mos a jox yàlla door a yebal nag jibril mu jaar ci yonent bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yëpp wirdu xaadir ak wirdu tijaan ak wirdu saasil jox ko it ndigalul mu di leen joxe moo tax sëñ bi wirdu yëpp la daan joxe jox ko jibril mu jaar ci yonent bi mu jox ko nga xam ne kon lam doon ngijoo ci ame wirdu yooyu ci ñi amu àgguwaay mel na ni amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay ba féete kaw baneen àgguwaay mënu koo féete kaw bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsara ci bisub aljuma ci weeru koor la ko yonent bi feeñu ci jéeméer du ay nelaw du dara sako nag wirdaam wi nga xam ne mooy al wirdu al maxuusu minallaahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bi ko yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdaam wi ak waneen kon fa huwa nuurun ala nuur kon loolu leer la ci kaw leer ku mënta boole wirdaam wi ak waneen nag nga yem ci wirdaam wi wasalaamu ala man ittabaal huda jërë ngeen jëf bismillah ñu continuer fu nu toll